ليس له مثيل أحمده ففضله جزيل أعبده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. استعينك ربي والاستهانة إلى بك وأحمدك ولا زناح إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. bakuy ñi sétane té dañuy sétané fi ci RDV ci seen émission bi ñuy tuddé Misanul Islam fil Haya té ngeen baxu ci jakarlo ñun aljimo bu jot ci waxtu bi delu ci nañ benen yoon and ak yeen ci seen jotaay bi di len ndokel ci aljuma ji di len ci ziyara di len balu aq di len bal aq di amaat yeen bu sel pour and ak yeen ci jotaay bi dina rafet nak comme niñ ko baxo def ñu jëregal jëf mbokk yuñ fi togaton aljuma passé. xam ngeen ni aljuma passé ñi ngi doon waxtaané journée mondiale de la femme ñu togon fi ak soxna Seynabou Fall ak Safiyatou Diatta ñu nekk fi ci radio dunya ñu doon ay jigen ñu def ci waxtaan mu mucc ayib et ñu bari ñi ngi leen ci ñaanal yalla yalla na yalla sembartal ñaan yo ci seen ko ak seeni fami ñom ñep tay rek ci katunu yalla ak ciobarem ñi ngi leen den digna leen bu ñu yalla maye fekke tal danañ fi togaat ak benen borom xam xam ak benen tombe waxtaan yalla may nañu fekke nañ ko ñu ngi koy sant ci lolu hatta yarta tay ñoo ngi fasiyene waxtane ma mustaqbalu shi'a fi al-alam al-islami ba'd rabi' al-arabi kurel biñu tuddé shi'a sen avenir lañ bëgg waxtane ci monde islamique gannaaw bo xamé né ay révolutionnaire yu bari dafa xew ci monde islamique surtout ci réwi arab yi eh yalla dogalon nak biñ ci bëggé waxtaan ñu noton nit suñ xel daj kurel bi ñu tuddé madrasatu ahlul bayt ñu nekk fi ci réew mi ci njital cheikh mohammed ali aidara ñu contacté won ko mu yonné ñi oustaz taha ahmed sougu oustaz taha ahmed sougu bok ci borom xam xam yi yëngatu ci école bobu bok ci borom xam xam yi nga xamné ñu ngi lang ak cheikh mohammed ali aidara ci musdahir ñu wo ko waxtaan ak mom mu nangul ñi don téne jotam manki né moy mu chomp ci jotam dara pour gindi jami yalla taa ahmad sugu yeksina ci jotay bi ñing koy dal jamm diko massaw ciono déplacement bi oustaz taa gannaaw buñ leen dokkelé ziyara la di la yobante nuyo ci cheikh mohammed ali diko ñaan yalla tawfiq ñoo ngi lay balu ak ci di la jéggal ci ciono déplacement bi comme niñu waxé jotay bi xam nga né adina bi dafa am ay changement fi né surtout monde arab fu ci nek ay révolutionnaire takafa ñu yi dem ba daani régime ya yi dem ba yëngal ko ba fi ne ñi ngi ci digënté daanu taxaw loolu nak mu melni lu dekk adina bi yeb la ndax dafa continuer di rogaat ba yeksi ci Afrique gi ñu nekk xañna dañ ci yek ci bala jotay be jeex mais comme Shia dañu doon benn kurel bo xamne ci kurel islam yi lañ bok te fi ne li xew ci adina bi yeb dañ ko adresser kurel islam yi ño xam nangu nañ mo xam nangu wuñ waye ñu bari dañ leen ko adresser ñu ne won kon fi amel na ni li dekk gaay yu dekk na le ñu bëggoon xam a sen avenir gannaaw bo xamé ne luñu mel am na waye la ta ñu dugg ci yegg ci yoy yëpp dañ la jox kaddu nga nuyu bokk yi joxal la laaj bu ñëkk bi nga présenté ni li ñuy tuddé chia kurel bobu bo ñu ko bëggé définir moy ban kurel moy ñan bismillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka wa tarham على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين ورثة رسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم السلام ورحمة الله أستاذ بيتي شيخ تيجان مانغلي نيو دي لا سارغال ماتام di la jox di jox bokk yi ñi sétane ci radio télévision RDV nuyo ko sang bi serviteur ahlul bayt alayhi salam maulana cheikh mohammed ali haydar ngi le di ndokkel di fédeli ko lerem ak yeen di ko fédeli tam ak julit yépp ak réew mi yépp
mari tam may profito ci occasion bi di yëkëti nuyo ko sang bobu ak kurelu muzahir jamaat muzahir shia yépp diko jox juliti yépp ci réew mi yépp di len ñëpp di len sargal di len ñaanal jam di la gërëm ci wote bi itam ak jotaay bi deug la ndax yag nga ñu jox plateau bu melni ngeen ñu mën ci waxtaan ak tam ak suñuy bokk waxtaan ak wa réew mi waxtaan ci ak wa adina bi joxe itam li nga xamne mom lañu jangat yek ko genné ko itam ci fiñu japp ni moy source xam xam yi di yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mband yoy nga xamni mom la yalla bayyi ginaawum ñu donn ko donn xam xam ba yalla ni ñu ñom la donalé altam alquran mboti alquran ñom ñoko yor muy al awsiya al mardin di ndonay yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di fukki khalifa yoyu ak ñaar suma tuddé fukki khalifa yi ak ñaar di khalifa yi nga xam ñoo doon yonenti bi ci ndigalal suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala muni ko sa ginnaw yonent gaaw dootul am waye nak li nga fi indi dina ko tek ci ay loxo yu woor yu koy wagar yu koy garder ba kérok adina li tukki tayit lama waxon du deñ ndax kaw suuf duma deñ di fi bayyi ko xamni mo doon sama khalifa mo doon sama gouverneur mom lay donc denk sama yépp ko gouverneur bobé dina koy tan dinañu doon fukk ak ñaar sa ginnaw yo rasulullah kon fukki generation lañu doon ak ñaar xajna ci loolu lay duggé defal la touti kon ta'rifu shia définir la wax ñan ñoy shi'atu ahli bayt alayhimus salam di ñi nga xamni ño tan ñom kat dañuy dess ci testament bi nga xamni mawla fi yalla yonenti bi bayis sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ndigalal suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala ta moy suuf du wet lan takhlu wal arda min hujjatillah suuf yalla ni duma ko bayyi ben yon dudul dina fi bayyi ko xamni moy don sama lay ci yeen lay wow moy don ab khalifam moy gouverner kaw suuf yeb niñu tudde ni nane ko toute l'étendue de la terre kaw suuf yeb koke ci ay loxom lay nek ci waawam lay nek nit ñi yeb itam di womat ci mom lolu sax alquran juñu lako xagn waxtan dina ci ñew shi'atu ahlul bayt alayhimus salam mom moy ñi far ak wa kër yonenti bi top ndigalal yonenti bi ci wa kërëm ñoñu ginaaw biñu fi bayé niñu ma ngi leen di bayé alquran sama ginaaw alquran gi ni tey leen ko way nak alquran wuy la wo xamni bu tojul du man ci fay ne ko wolof di waxé faawu ñu toj ko faram faccé ko ndax li ci yalla wax ak yeen yépp da ko dexeñ da ko teunk gogé nak bu ci koy wax ci suñu langage yi ñi waxanté suñu biir moy daf ko codé ginaaw daf ko codé nak yalla niñu amna ño xam ñom la ko denk ñoko xam moy ñi nga xamni moy ahlul bayt rasulillah moy khalifa yaronte bi di fukk ak ñaar ka ci jitu di ali ibn abi talib alayhi salam ka ci mujju tay ji di imamul mahdi sahibul asr wa zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif yalla niñu won innahu laqur'anun karimun alquran ngogu lepp ngi ci tedd lol du manki ben yon fi kitabin maknunin way man ko dexeñ ci tere bo xam nak dama ko codé la yamassuhu illa almutahharun nga xam ñom la ko jaglel labal len ci njumte ñu set wicc ci gattu xam xam ci gatt duñu gatt seen alwa ñu set wicc ci joom duñu joom ci seen digeunte ak yeen duñu joom ci seen digeunte ak man duñu gatt ci xam xam duñu gatt ci jëf duñu fakastalu ñoñoy mutahharun ismu maf'ul la moy ñi nga xam ciobare yalla mo daw ci seen kaw kantanu yalla ak ciobare mo daw ci seen kaw mu fot leen bañu set wicc shi'atu ahlul bayt ci gattal moy ñoñu nga xam ño teunku fofu wax ni ñoñu la yonent bi denk ginaaw ndax ginaaw yonent bi yalla bayiwuko ak nit ñi ginaaw yonent bi yalla moy fal ñi far ñi don yonent bi yalla itam moy falal bopam nam ko ran defé ci suñu mam adama ba ci suñu yonent muhammad sallallahu alaihi wa sallam donc lola du deñ ila an yarisallahu al ardh wa man alayha bakarak yalla di wax ni suuf legi lima fi soxlo won jeexna tol bi legi nañu goob ta dem ñibbi ja al akhirah jamono bu nek yalla dafa bayyi khalifa am bob jere jef taha ahmad sugu buñ la deejé fekke deg na la moy feñal nga ne suñu borom tabarak wa taala dafa am ño xamne
yonent yalla momo sallallahu alayhi wasallam mo len tan ñu nek ay kootalam ci kaw suuf ngeen deunk len ci seen fukki imam ak ñaar yo xamne duñ dañ di gaganti adina bi ba kere bi yalla taxañ adina bi yépp nga doore ko ci imam ali ne mo ci ñeuk mu jexé ci al ma'dul muntaza nga xamne mom moy ki nga xamne mo ci mujj nga feñal nak ne shi'a kurel bobu bu fekke rek nañ la ñoy ñi nga xamne ño dik pour firi al qur'anul karim piri mo xamne dana deppok nako yalla wacce won ndax su fekke deg nañ la al qur'an yalla daf ko wacce ko de ko mu am ciabi ju ko wara tiji ciabi joji yalla ng ko tek ci usratu ahlu bayt bu fekke deg nañ la ku jaarul ci ñom wala ku jangalul mënu tiji kon firi al qur'an mom tay ta ahmad sugu kon melni ni leer nañ ni xam nañ ñan ñoy ahlu bayt rasul xam nañ ñan ñoy shia kon buñu déggé batat shia wala ñu dégg kurel buñu tuddé shia moy ñu teunk seen bop ci né dañoo tek seen gëd ci wa kër yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam buñu téggé seen tank ñu tek seen tank bañu am lañu soxla ëlëk imam taha ahmad souk ñi ñew ci suñu ñaarelu tombe amna ci lenn ci gëstu kër yi ño xamné biñu démé bay gëstu ci muma biñu tuddé shia du ca gestu seug sigi ba nat jot resultat buñu bëgg melalé shia wala buñu leen bëgg présenter dañoo japp ni mouma shia ak kurel lañ bo xamné dañ leen xam ci tashaddu dañoo taral lool xam leen ci jëfëndiko doolé liñu tuddé terrorisme li xew tay nit lañ ñoo xamné seen lepp doolé la nit lañ ñoo xamné dañoo taral fuñu nekk manam jamu du fam ndax da nga d'accord ci lool en tant que shia yow lima ci wax day xajna du suma waxe dañ xam ndax d'accord na wala d'accorduma oustad bi tay man ak yow ak bok yi nga xamni ñu ngi sétane ci jamono bi te du ñak ñu upp xam xam lool bari ca lool sax ci ñom gën ño xamni aduna bi doxé du ñu xolé dinañ gis yaakar na nit ñi jamono bi ñi tak bombe yi di tak ay ceinture di fekk ay nit ci seen restaurant ay jamburi yalla ñuy ño xamne dañu xif di agn wala ñuy nandu seen bañu noppul bañu nek ci plage di noppul bañu nek fañu mëna nek di dox seen soxla ko xamni yaqaluñu kenn yaquñu dara ci kaw suuf di tak di exploser yaakaana buñu xolé duñ ci gisagun ci ben sheet amu ci genn kurel guñ xani kurel gi ay sheet lañ kurel gi ñeen di xamé am nañ ay tour yoyé ñom ñep xam nañ leen deg nañ leen itam yaakaana buñu xolé aduna bi loolu ñuy wax ci sheet xajna seeni adversaire yi len bëgg yaqal bëgg leena soufel te biñu jamar lo ñom ci ñoo walu xam xam amuñu fenn fuñu len jaar legi dañuy delu ci wat dal di wënd dal di dem laqku ji ci kaw ay tuuma yu ñu tek ci seen kaw tuuma yoy bokk na ci li nga wax du li rek sax nak yenen tuuma yu gëna reuy yoy sax tek nañ ko ci kaw ndoddu sheet yi waye kepp ko xamni ki am nga setlu ci aduna bi di xol di nga xamni ñi tak ceinture yi di dem di fekk ay jamburu yalla fuñu mëna nek fu nek ci réew mi ñu nek ci réew yi aduna bi yépp di exploser di ray seen bok di ray ay jamburu yalla di dugg ci avion yi di dugg ci sahar yi di dugg ci bus yi di yaq gisaguñ ci fenn fo xam dañuy ki ay sheet lañu wala ay kurel sheet lañu aduna bi yépp xam nañu lool ñi tass xam xam ci aduna bi yépp itam jamono bu nek ñi ngi xol internet bi yépp ku dugg fi nek ni def tapé Google da di xol da nga ci gis lu bari yo xamni do ci gis sheet yi ñeneen lañuy tudd am nañu ay mouvement yo xamni am nañu ay tour ño xamni ñepp xamna waye tour yoyu tour yu wuté la yu sori la lool ak shia shiatu ahlul bayt shiatu ahlul bayt ci li ñeen xam moy xam xam jang budé dañuy dagassanté ñu jamar lo ci walu xam xam ñom taxaw nañu tém bu boba dañuy yëkëti xam xam tek wanté xam leen ci téngal xam leen ci terrorisme man gisuma loolu ci aduna bi tayit ma ngi wo observateur yi ñu xol xepp seen bat ñu xol di am Maulana Cheikh Mohamed Ali Haydar nga xamne xam nañ ko ci Sénégal muy yëngutu ci walu gogou discoursam yépp amul benn discours bu muy def ci kaddu mba mu koy bind ci journal mba mu bind ko ci téré tay do ci gis mu jàngalé ci juroomi principe l'islam yi nga xamni loolu la yaronte bi jàngalé sallallahu alayhi wa sallam loolu la Ali ibn Abi Talib amirul mu'minun jàngalé loolu la al-Hasan Mujtaba jàngalé loolu la Imam Hussein jàngalé ci Karbala kéro bañ koy ray ni len est ce que man def na dara luñ may ray lu ngeen jammal manam wax wote ci jamm ba tele cherif
Muhammad Ali Haydar, serviteur Ahlul Bayt alayhi salam, danan l'islam ku bëgg and ak mom ci liggéey bi mi liggéey fokk nga xam li fokk nga nang ko fokk nga japp ko fokk ko doxé ko moy lan l'islam diiné jamm la c'est une religion de paix diiné jamm la l'islam diiné bëggante la c'est une religion d'amour bëggante bëgg ñëpp bëgg mbinéf yalla yépp niko imam jaafar sadiq sallallahu alayhi wa sallam oustad bi tay imam jaafar sadiq moy juroom benelu imam yi ci fukk imam yoy ak ñaar ñu doon wax legi da nga teunk ko ci teunk bu rafet bi nga ko teunk legi daf ni doomu adama bo gis amna aq jum am ci yow mu nek ben mu nek sa mbokk bo xamni yeen bokku lu ngeen gem dang koy respecter ci aq joju bëgg ko def ko ni yow mba bokku len lu ngeen gem sa mbokk ngeen bokku kon deret bokku sen territoire comme niñu bokké suñu réew mi ñun nek ben dekk ñun ñëpp ñu nek ay sénégalais koku buum ak mbokk la go xamni néna ñun ñëpp dañ ko fonk dañ ko jappé non mba bok bokku ñu deret bokku ñu luñu gëm bokku ñu suñu territoire manam bokku ñu suñu soufu sénégal gi mba mali mba mo xam ku mëna doon kon sa nawlep doomu adama la nang ko fonk ci nawlep doomu adama jojju muni mbeugël gogul l'islam di jàngalé nonu ko koy jëfëndiko ci bëpp bëpp bindefu yalla bu nek xam doomu adama loolu imam jaafar sadiq wa Cheikh Mohamed Ali Haydar lolou lay delo sa wa muni suñu diine ji diine yi djeglanté la ak balanté c'est une religion de tolérance djeglanté ak balanté ko xol do gis ci mum sik ku jëf do gis ci jëf ji sik waye da ngay gis ak matatik dom adama ah li day dom adama nako def xajna li la ci djublu niko imam ali alayhi salam waxe ni bu sa mbokk djoumé nga japp ni djoum na njumté lolou nang ko ko firil manam nang ko ko justifiel ba manam nang ko ci wutal ngant bu wutal ko ci juroom ñaar fukki ngant xajna bala ngay egg juroom fukki ñaar fukki ngant dang ko nangul njumte gogou and ci ak mom ngeen and dox lolou moy tolérance don lako imam ali alayhi salam firé cheikh ali ku and ak mom di liggéey fokk nga jëm gopum lolou benen bi ci dess muni diina la jo xamne lo am bokk ko ak say bokk ci niko imam jaafar sadiq sallallahu alayhi firé legi bokk du rek mag bi tay ño bokk nday ak bay wala mag bi tay ñoo bokk mazhab wala ñoo bokk suñu rew rek buñu génné fofu yépp gis kenen ko xamné dara ci lolu jotté wuñ ak mom ñu xol ko muy doomu adama di am ñaari nopp ak ñaari bëtt kon mbokko gog itam dañ koy duñu am dañ koy bokko ak mom mune ñu c'est une religion de partage ñenti ponk yoy bokku dajalé ba paré nak mu jox la ponk bi mujj bi nga xamni lolu doomu adama yépp di bëgg moy lan diiné yokku ba yékk c'est une religion de progrès ñu yok ba yek ko lolu lay jangale te buñu xolé jangalem imam yi salamu alayhi xol jangalem yonenti bi lepp non la ko jangale cheikh da fay faral di wax ni buñu xolé yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam nim jangale bi mu joge makka ñu bu ndoxatal ko fa yañ ko gëna xam ndax yow historien nga ñu mu def fa fukki at ak ñet daw dem madina daw ci waxin daw waye upp nañu nan yonent dafa daw daw pour rawale diine ci waxin bimu deme madina ni dafa laq ndax mo na liggey lu jariñ doom adam yi bëkk rek adina tukki ñukay bundu xatal neena ñu def na fa lu tolok juroom ñett fukki xare ak ñaar ñi ni juroom ñett fukki ak ñett juroom ñett fukki xare ak ñett kilifa gu ko def ci rew ci fukki ak xam nga ni amo won jot noppulul teyit neena ñu amu ci ben xare bo xamni mom mo jox songé ji dañ ñew songu ko mu négocier ba son mu ci dara mu jog dal di défendre bopo diiné joju kuko xam ci xam gu mel nonu waxuma la doon terroriste wala nga doon mutashaddid kuy téngal ku deugar lol ko xam do balé dara waxuma la doon ko waye do ko sax xalat su fekkene comprendre nga diiné oustaz bi tay fo gis ku mel nonu ku xalaté nonu yeggal ni xamagul diiné ci mba bu ko xamé itam lamuy def defuko ci turu diine ji defuko ci ndigalul diine ji shi'atu ali muhammad sallallahu alayhi wa sallam nonu lañuy doxé lolou lañu gëm tayit adina bi itam gisaguma fi ben explosion ceinture bo xamni dañu wax ni diw exploser na wala poser na bombe fele dem ñuni shi'a yi la deg nañ fi bokk haram ñi ngi ni bokk haram amu ci kenn ci ñom ko xamni ki jappo ni ray ab shia moy jamu yalla gi gëna mak ñom loolu lañ japp kon kay ñom duñ ay shia gis nañu keneen kureel gu mak itam di daish
daesh ñom seen bok na ci seen slogan yi nga xamni mom lañuy wowe nit ñi moy ray shia bo jappé ab shia boko rayé jaratul ngay julli jaratul ngay wor parce que tuyaabo joju bu lako yalla fayé kenn doto mëna dugg sawara ñom non lañuy gissé shia kon ñoñu fofu kenn du wax ni kurel gog ay shia nga ca lool lay delu soor wax ni kon ñoñu nga xamni ñoy observateur yi yaakar ni ay shia yi ay mutashaddidu lay xajna luñuy dégg la ci adversaire shia yi nga xamni mënatuñu bëré ak shia ci walu xam xam mënatuñu bëré ak shia ci argument yi nga xam da kay roté ci ténu alcorane di len ko jox diko rété ton ténu hadith mu nekkon ay hadith mutawatir yo xamni danaka téré bo ubbi ci téré julit lay wax de façon générale ñanga ci indi ay lay yo xam day conforter shia yi di len dimbali ci téré mak ñu bax ñi ci téré mutasawwifu ni ci téré muarrikhu ni ci téré ñi wax ci hadith ci téré ñi ñi firi alcorane bép téré bo xam juliti bind nañ ko rek bo xolé shia man na fa dem da cey rot ay lay indi ko layela ko lañu dool comme ñom nak ñele ñoñu nga xamni ñom fim nek ni kureli terroriste yep ñoo leen di alimenter parce que fim nek ni buñu delu soate xol sax bo xolé ñi financer terrorisme dañu xam leen xagn na duñu tuddi ci plateau bi touri kenn ndax lool moy ay teggine itam lool lañu imam ali alayhi salam jangal moy buñu xolé ñepp xam nañ ni ñi financer terrorisme ci aduna bi fim nek ni jogé wut ci barab yi nga xamné fa lañu xamé shia amu gën fa rañéko kon dana ma jaaxal ñu tuddal ñu ni dédét gaay kay ay shia ay terroriste lañu dañuy togn rek oustad bi tay jeuf ta ahmadou sougu buñ la déggé kon fégnal nga né ñi leen gëstu ba qualifier né ay terroriste ngay dañu dem ci séni non wala fi nana ku sa wujju di selmal sa cëlmay du sexer kon melni dafa am séni wujju yo xamné ño bind ci ay téré tek am ni